sàngam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek kay jóg ne ana laha ana laha ana laha waaw man rek ko man tey keneen ku dul man tële na ca la ma man waaw ndax aadamu ba nga xamee ne moom la yàlla seetaan ci maandu teem te nammeelam jiitu ko moom la yàlla seetaan ci maandu teem te nammeelam jiitu ko iraadatoom jiitu ko ba iblis man ma ne ko ba wàcce ko mu jóge aljanna man maay ki nga xam ne rupture boobu bi mu amee maa nekk ci kaw suuf wéetal yàlla wéetal ku ko kenn masula wéetal jox yàlla sama bopp joxin bu ko kenn masula joxe boppam noonu yàlla xamal ma boppam xamalin boo xam ne kenn dabuma ca kenn jotuma ca ba yàlla ne ma fa ma dàq woon sama am aadama yow fa laa la naan yéeg fa ñëw nga fekk si ma asra bihi llahu tashrifan li miknatihi hatta raa ma raa min ayihi ljusum asra bihi llahu tashrifan li miknatihi حتى رأى ما رأى من آي الجسوم ظروفي رجبا ينادي مولدنا أسرى تشريفا لمكنتي حتى الأمر آمين أي الجسوم ثم المنادي ينادي مولدنا أسرى بالله تسري فلمكنته حتى أمر آمين أي الجسوم ثم المنادي ينادي أسرى به الله تشريفا لمكنته مولانا حتى رأى ما رأى آمين أي الجسوم العروبة على در في رجب مولدنا ما المنادي ينادي يا سيدي مالك سي góor gi sa nëbbu gi si daa taxul ngay mel ni weer ci biiru niir ku gumba sax janoog sa leer gi yàlla tas ci bépp gox Cheikh Seydi Hadji Malick da lay digal na gëm gu wér jullil tawoor génneel la war na xaj kaman di leen si kër sax leen ci lii du leen torax asra bihillahu تذريفا لمكنته موضوعنا ترها مارا من حيث الجو ينتهى محمد تنقل أحمد نورا عظيما ما ne ngeen baal ñu àq nag waykat yi kat gisuma ñu sarax leen de waaye gars yi lamb leen seen poos waay ah yonent bi kat fu ñu koy tagge nag war nañu wane suñu cofeel de waaw tatunfiqu mimma tuhibbun Cheikh Seydi Hadji Malick tanaqala Ahmad nuran aziman tala'la fi jibahi sajidina yantala Muhammad tanaqala fi qarnan فقرنا إلى أن جاء غير مرسلين ينتهى محمد وتمد حلمك للسفيه مداريا حتى
حتى يضيق بعرضك السفاء في كل نفس من ستاك مابة ولكل نفس في نداك رجاء والرأي لم يند المهند دونه كالسيف لم تضرب به الآراء يا أيها الأمي حسبك رتبة في العلم أن دارت بك العلماء الذكر آية ربك الكبرى التي في آل باع المعجزات الغناء سر البيان لو يتيما جري وذكاء لما تسمى بالحجاز حكيم قد عكاذ بي وقام حراء أسرى بمنطق أهلهم وبيانهم وعي يقصر دونه البلغاء حسدوا فقالوا شاعر أو ساحر ومن الحسود يكون الاستهزاء قد نال بداج الكريم وبالهدى ما لم تنل بسورة سيناه يوحى إليك الفوز في ظلمات متتابعا تجلى به الظلماء دين يشيد آية في آية لبنائي صورات والأضواء الحق فيه هو الأساس وكيف لا والله جل جلاله البناء أما حديثك في العقول فمشرع والعلم والحكم الغوالي الماء هو سبعة الفرقان نفحة قدسي وسير من سوراته والراء جرد الفصاحة من ينابع النواء من دوحه وتفجر إنشاء في بحري لسايحين بأعلى أدب الحياة وعلمها إرساء أتت تدور على السلامة ولو تهن سلام ولا سلام النلماء والدين يسر والخلافة بيعة والأمر شورى والحقوق قضاء الاشتراكيون يويدا أنت إمامهم لولا دعا والقوم والخلواء داويت مبتئدا وداووا ظفرة وأخف عن كل الدواء الداء الحرب في حق لديك شريعة ومن السموم ناقعات دواء لي في مدحك يا رسول عرايس تيمن فيك وساقهن الجراء المصلحون أصابع جمعت يدا هي أنت بل أنت للبيداء أسرى به الله تسريفا لمكنته مودنا حتى رأى مارا آمين آي الجسوم تبارك الله الله يلا كان لا رانيانه به سانغبا di sangu lépp képp ku mu bind sallallahu alayhi wa sallam la rañaane waaw Maodo lu tax mu rañaane ko mu ne tashrifan ngir bége gu muy bége victoire boo xam ne bind na ko ci azal ne dana ko am ci Quraysh tashrifan li miknati al muknatu wal miknatu huwa al qudratu wat tamakkunu wal ghalabatu wan nasr wal intisar asra rañaane na ñu ne kan la rañaane mu ne kana rañaane mu ne allahu yàlla muy faa'ilam ñu ne kan la rañaane mu ne bihi ci sang ba sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax mu ne tashrifan ngir ga teral tashrifan ngir ga bége li muknatihi wala li miknatihi ngir cëram bu mu am ak victoire ak ndam loo xam ne yàlla warlul na ko ko lu jëkk muy bind ci ne dana ko am ci ñu koy bañal ci biir ci Makka ak ñi ko koy bañal ci biir Quraysh hatta raa ba mu teg bët moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min aayihi ci kéemaanam tukkee ci ay créature am ya mu sàkk ci xeet yëm nag na mu limoo xeet yooyele ak la ca nekk ci force la ca nekk ci doole la ca nekk ci réyaay ak yaatuwaay ak la mu ca ndëxëñ ci li nit mën a xam ak li nit dul xam mukk min ayihi ci kéemaanam aljusumi yadi way màgg maa loo xam ne rëy na ëpp na raa gis na ko sallallahu alayhi wa sallam afatumaarunahu ala ma yara
xatta raa ma raa linuriyahu min ayatina kubra linuriyahu min ayatina wala qad raa min ayati rabbihi alkubra linuriyahu wala qad raa linuriyahu ci suratu al isra wala qad raa ci suratu najm sallallahu alayhi wa sallam ñu ne dafa mel na ba nga xamee ne yàlla